Sénégal xam nga fi mu ne nii nga dem Fatick sëñ bi jox la benn béjjën ne la suul ko boo demee duñ la gis ak wala boo demee doo jàll nga ne ah comme que léegi sangu naa ba tooy xaar ma dem da nga dem fekk ñu la gën a sangu ñoo xam booy ñëw lañ lay gis kon doo jàll. d'accord càcc goo xam ne dangay wax ay 1000 milliards. ah mais 1000 milliards yooyu bi ko fi premier ministre waxee ñu bëri dañ ko weddi. waaw ñu bëri mais man xam nga weddiwu ma ko. bu ko neexee mën na ànd poussière dem ay BD mais moom dama koy wax ne ko bul sonn doo dem. yow mii di wax xam na ni moom xam na du dem xam nga tey kam il faut que ñu bàyyi di naxante. wala ñuy andi ay polémiques yoo xam ne dañuy wax rek pour exister. Mansour Faye ci boppam xam na ne moom mënul génn dëkk bi bien avant muy dem aéroport moom il savait que bu demee du jàll. kon lan lay def nii day testé gàllaaj bi wala. non non testé gàllaaj xam nga fi mu ne nii nga dem Fatick sëñ bi jox la benn béjjën ne la suul ko boo demee duñ la gis ak wala boo demee doo jàll nga ne ah comme que léegi sangu naa ba tooy xaar ma dem. da nga dem fekk ñu la gën a sangu ñoo xam booy ñëw lañ lay gis. dëgg la kon doo jàll. donc moom mun yóbbu sans huissier du dem. mu ñàkk yeneen yóbbu du dem. mais comme Marème moom jaral na ko li mu ko jaraloon dem mënatuma ci wax lu ma ci waxul woon. comme jaral na ko li mu ko jaral. day ànd ak ay jarbaatam xeex day mat. moom moo wax lu mu leen jaral na ko na ànd ak ay jarbaatam ñu jàppale seen nijaay ñëw ñu commencé combat bi. ay jarbaatam wala mu ànd ak jarbaatam ki gën a mag mooy kan Amadou. na ànd ak Amadou. parce que nijaay mooy lan. nijaay mooy yaay. waa kañ dafa war a ànd ak Amadou Sall ñëw taxaw ànd ak ñoom ñu dem aéroport dem yóbbu ànd ak huissier bi ñu xool est-ce que dinañ dem wala duñ dem. pour Amadou ñëw Sénégal. waaw xam nga tey bu ñuy wax ay bango Marème Faye Sall dafa am ay dossier ak Mansour Faye. kon daf ko war a leeral. mënoo suufu ndar bi yëpp nga jël ko téye ko teg sa tànk après nga ne li fi amul mosu fi am fii amul lenn loo xam ne mosu fi am te amu fi. droit de l'homme yu ñuy wax ba ñu waree waxuñu. gënoon naa metti nii. waaw nit ñi gënoon nañu suufi parce que moom au moins nee naa la mu ngi gis Mansour mi ngi déggante ak Mansour te ñu ngi koy may muy def point de presse pourtant ci jamono yooyu ba lii amee woon bu ñu daan def point de presse kër Déthié Fall nu ñu def. dañuy andi auto gendarmerie dugal ko fa. teg ko ci bunt bi. ki nekk ci biir ñu ne ko génnal. te nekkul propriété état. Déthié Fall moo doon fay dañ leen ba naan moom Déthié mooy fay wala état mooy fay. waaw. voilà. waaw ñu ko doon wax. ba Ousmane Sonko di génn dem julli ji juma ànd ak Ibrahima Gueye nay leer mii mu takk ndigg la. waaw naan dañuy dem téye kaam ba tëral la sa loxo ma ñaanal ca garam bu verte ba. dëgg la fu ma dem nekkoon. ah. fi woon de. wala da nga bëgg ma wax li mu doon def. waaw bu ma ko waxee ma jël. déet li mu doon def moom ñëpp xam nañ ko kon soxlawu ma ciy dellu si waat. kon tey doo ne ah man kat damaa bokk ak sama mag. ñu laal ko dañ ma commencé yuuxu ci rajo yi ak ci télé yi. méttiwul mën na ñëw. bu fekkee ne tu n'as rien à craindre yow da ngaa weex tàll amul dara lu ñu lay toppee. na nga ñëw waaye ba ñu jàppee Adama Fayda ci ab escroquerie. yóbbu ko section de recherche gendarmerie Colobane. ba ay mbokkam dajale. waaw mënoon na yuuxu baa mu woote ne li ngeen def tegoo leen ko ci yoon. ñoo bokk ndey ak baay ñoom itam ñu convoqué sa yaay ak yaay nu mu sësee. surtout. mag neex na rakk neex na. mais yaayam ñu convoqué gendarmerie section de recherche. mu dem wuy ji ba ñibbi. déggoo ko mu woote. ñu woo Sora nga yuuxu. wala bu maa suul buñ ko owee day wax li xew yépp. mais du dem de nee naa la daal bu daanoo bu Mansour daanoo. Marème daanoo. non ñoom ñaar du ñu daanoo. waaw. gis nga am na ñeneen ñoo xam ne dinañu daanu ci mbir yi nga xam ne ñu ngi koy wër. soo gisee yuuxu beeg ay point de presse ak ay dañuy dem Màkka dañuy dem Umra du question bëgg a dem Màkka du farata. bu fekkoon sax aj la. waaye yow Marème Faye mi ngi fi woon bi ñu jàppee Mame Diarra Fam mu jëndoon billet d'avion ba pare. ñuy woo Ousmane Sonko mu dem kër Barthélémy Dias di génn ñu jàpp ko yóbbu kaso moom ak Ahmed Aïdara yaa ngi koy fàttali. waaw boobu Mame Diarra daf doon dem pour aji nekkoon Umra. aj la doon def ñu xañ ko. boobu xam naa Marème nekk fi woon boobu mu ngi mbaxal comme ñoom mbaxal ngoon lañ tàmmoon. Maroc nag amul loolu de. mbaxal moom mu demoon shopping xam nga day jékki-jékki dem Maroc defi shopping. yooyu jeex na finalement yooyu amatul. amatul mais amoon na fi di. waaw mais loolu amatul léegi. en tout cas mi ngi noonu. ak coowal scandale yi man bi ma gisee ay centaine de milliards dama ne ah. yow ay ñas na yow gan nga ci réew mi xamoo fi tus waaw. ndeke xamoo fi dara. loolu doy na waa de kilifa gi. mosuma ci wallaahi man mii bett na ma bettuma càcc gi mais énormité càcc gi moom jaaxal na ma. ah maanaam do tolluwaayu xaalis bi moo la dépassé wax dëgg yàlla foog ne loolu càcc gi mënu fa àgg. d'accord. càcc goo xam ne dangay wax ay 1000 milliards. ah mais 1000 milliards yooyu bi ko fi premier ministre waxee ñu bëri dañ ko weddi.
waaye ñu bëri mais man xam nga weddiwu ma ko te pourtant maa ngi sama lam weddiwu ma ko. tey kon mun nañu wax ni am na dëgg d'après version yi ñu am yëpp. ak li moom kay li ma gis nii li muy xeeñ. 10 000 milliards la jëm. waaw kay. 10 000 lii ma gis nii. waaw je sais évaluer nag kooku vraiment dafay nekk lay nekk càcc gi yëpp keroog boo dajee 10 000 milliards avec benn plus ou moins. war na mën a génn. waaw war na ma nekk 10 000 milliards plus même plus que 10 000 milliards wala un peu moins que 10 000 milliards. ci ni ma ko séenee nii. tey ñu bëri waaw ci ñetti nit rek nga bëgg a am 1000 milliards. waaw te xëy na mën nañ au moins 100 personnes. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di like di partage vidéo bi tey Ngoné Saliou ak Cheikh Ahmed Khalifa Niass lañ leen indil tey déglu ngeen li Ngoné Saliou wax déglu ngeen li nga xam ne loolu la Cheikh Ahmed Khalifa Niass wax mu nekk ay wax yu doy waar nag Ngoné Saliou nag ci moom laay njëkkee quoi. Ngoné Saliou li nga xam ne loolu la wax ci Mansour Faye loolu mooy dëggu quoi man dama jàpp ne Mansour Faye dafa am benn gàllaaj bu mu doon test quoi wala moom lan la bëggoon quoi laa comprendre man yow dem nga tey quoi pour tukki nga dem tey ñu ne la yow mënoo génn quoi mënoo dem nga dellu quoi sa gàlle dem xaw ma da nga dem ci sëriñ xaw ma da nga dem pour préparer sa bopp xaw ma nu mu demee noonu ci suba si nga jëlaat say bagages nga ne yow da ngay demaat quoi yow pour yow da soo demee da ngay jàll quoi wala non moom yaakaar naa da doon test gàlla jëm quoi barki yàlla yaakaar naa loolu la quoi mais nekkul moom dafa jàppoon ne moom day dem quoi nekkul ne moom dafa jàppoon ne bu demee danañ ko bàyyi yow dem nga pour génn réew mi ñu téye la yow amoo jom quoi nga ñëw ci ginnaaw suba xaw ma suba si nga takkaat say bagage nga demaat aéroport pour lan wala da nga am xaalis boo yàq quoi ci aller retour yi diggante sa gaale aéroport Mansour Faye mënoo raw dafa ndànk rek affaire yi jarul yaa xam ti soo bëggee génn bu fekkee defoo dara da nga génn quoi bu fekkee defoo dara soo bëggee génn da nga génn mais bu fekkee def nga moom fi ngay des quoi dañ lay jàpp xaw ma nag dan ngay rëppi ni ak Marième Faye Sall bi nga xam ne démb fii la nekkoon ñuy rey suñu doom yi di tëj nit ñi lu ñaaw lu nekk def nañ ko fii est-ce que dégg ngeen Marième Faye Sall mu wax ci benn baat bu tuuti rek mu wax ko ci quoi moom jamono foo la doon doxee sama yoon nekku si lu ma neex laay def loolu la doon doxee quoi fii nii première dame tey jii nii mu osé ñu ne sa rakk doo jàppuñ rakkam quoi jàppuñ ko defuñ ko dara doo dem doo génn réew mi daa am ay affaires yu ñuy lijjanti pareeguñ si Marième Faye Sall dégg loolu di xataraayu lu nekk mu wax ko ak liy xew ci réew bi yëpp moom waxu ci dara mel ni muuma tey jii nii Mollah Zafami rek nga jóg loolu affaire naa fekk après ma gis ay sénégalais yoo xam ne dañuy jóg di ànd ak ñoom ci ay affaire défiant yooyu noonu Marième Faye def ay journaliste xaw ma ay chroniqueur génn naan dañuy jàppale Mansour Faye di jàppale Marième Faye Sall non Sénégal dafa bëri ay naafeeku quoi bilaal dafa bëri ay naafeek ñooñu noonu fan lañ nekkoon quoi 2021 ba 2024 ñoom fan lañ nekkoon 2021 ba 2024 wala li xew ci réew mi yëpp ñoom yëguñu ko quoi xaar ba tey jii nii benn action bu ndaw bii nii rek xam ne lii lancement bi la rek film bi ñëwagul commencé di dëmm si kaw nit ñi quoi di sonal nit ñi tey leen rek film bi ñëwagul sama gars yi xaw ma waa APR rañ xaw ma waa fan lañ tey leen rek def leen ndànk Ahmed Khalifa Niass nag li nga xam ne loolu la wax dafa yaakaaroon ne sàcc am na quoi mais ay millions lay nekk ay 50 millions ay 100 millions affaire yooyu noonu mais pour moom dafa jàppoon ne sàcc mënul egg ba ci ay milliards quoi ba ci ay 1000 milliards te li Sonko waxoon mooy dëgg li Ousmane Sonko mu waxoon mooy dëgg Ahmed Khalifa Niass nee na gouvernement buñ gën a yëngal lu ëpp 1000 milliards dina génn quoi nee na gars yi liñ sàcc war na ëpp 1000 milliards sax comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon mën na kaa ëpp ndax yéen ay ñetti nit ñaari nit waaye yow teg ñaata milliards li ko teree mat 1000 milliards daa bëri
ay 400 ay 500 milliards ngay teg ko ci table bi pour ñu bàyyi leen may leen liberté provisoire kon ñooñ noonu buñ gën a yëngal gars yi gën a gësam est-ce que duñ génne ay lu ëpp ay 2000 milliards sax mais Khalifa Niass wax na ko nee na su moytuwul dinañ génne lu mat 10 000 milliards tu dëgg la quoi ay ñetti nit nga am si lu bëgg a mat 1000 milliards kon boo demee lu mu bon ñoom mat nañ 10 wala 30 boog lu mu bon ñoom ñuy seddoo suñu alalu réew mi mat nañ 30 personnes ñooñu noonu boo leen yëngalee ku ci nekk bu génnee 10 milliards wala 5 milliards kon dëkk bi luñ ci dolli rek mën a defar réew mi gaay kon dañoo war a génnee suñu xaalis waaw fii kenn du fi buuse mètre kenn du dem fenn fekk suñu xaalis biñ sàcc génn noonu la fa demee gaay yi waaw toog leen fi bu fekkee ne da ngeen a bëgg a dem leen fi ngeen war a dem ngeen rembourser suñu xaalis ngeen dem doxi seen soxla am na ñoo xam ne def nañ ko ci suuf joxe nañ liñ sàccoon ci suuf bu bàyyi nañ leen ñu dem seen yoon wala ñoo ngi toog ci réew mi kon yéen ñii nii def loolu noonu boo leen bëgg am jàmm boo leen bëggee ñu may leen seen liberté delloo leen li ngeen sàcc ñu bàyyi leen ngeen nekk ci seen jàmm gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi